kër gi nga dëkk taal sa rojo mu xumbak lool di yuux ca kaw ka nga dëkkal fekk mu ab néeg mu lay dégg buru bi fekk ko ci néegam ba yàq ay nelawam àqa nga ca te amaana yow dëkk doo bi bàyyi woo ci xel nañ ko baalonte ci bisub tam bisub korite bi ki nga bokkal benn quartier te léegi-léegi nga fel toog moom ci mbedd mi wala léegi-léegi sa waa kër di togg sa togg waa kër di xeeñ ba ca këram te moom lottu na te mënu koo amee na nga ko amee xet googu di dem ca këram àq nga ci na nga ko baaloo àq te xam ne àq dafa sew. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlu riso ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm ci barkeb Cheikhul Ramadan al mubarak di baalu ñépp àq tey wax ni àq day daa sew ci diggante waxante ci groupe bi rek àq mën na cee wadd ci tontu bu naqari wala réaction yu xaw a diis wala kàddu gurëcc wala waxin woo xam ni na nga ko bëggoon a waxe ak na ko nopp yi dégge wuute loolu lépp lu ci toq ci xolub nit te xëw caa neex dara rek àq lay doon sew àq àgg na ci wax kàddu gu déranger doomu aadama waaye àq àgg na ci ki nga bokkal groupe dégg ci vocal boo envoyé wala benn audio boo envoyé ca biir audio ba am aw xas woon xas nit te kooku bëggul woon ku jëw ci ne ku bëggul woon ku tudd turu nit ci mu koy dégg mu di jëw te ku nekk xam na ni al muribu wa shami'u sarikani fil ismi kay jëw ak koy déglu ñooyam ca bakkaaru jëw ba man nañ koo def ba ci groupe bi mën naa bañ a doon sax lu nit ki di bëgg ñu def ko waaye fekk na booba wax jaafay daanoo noona rek ba mu am déggin woowee nag àq mën na caa rot ba tax na kon yépp ñu ngi koy boole di ko baaloante ci suñu biir ki nu mos a tooñ wala ki mos a dégg ci suñu kàddu kàddu gu diis gu bëggut a gëm doon xaar nañu bàll la ca wadd ci xolam ci naqar wala la ci xadd wadd ci xolam ci tiis mu baal nu ko nuy baalonteeg ñi ñuy rombanteel sax ci mbedd yi ndax sew àq ndax say dàll yi nga sol sax di waaxu muy pittar pittar yi bur yu boobu muy def sax àq ngi ci donte du àq joo sabab lu waaye àq dafa sew tënk yéen waa andivit yépp maa ngi leen di baalu àq tey ñaan yàlla sunu borom nañu boole baal maa ngi leen di ñaanal itam koor gii sunu borom nangul leen ci lépp lu ngeen ñaan lépp lu ci waay rëcc leen yàlla na ko yàlla baal te bañ ko koo toppee dëppoog rek la ku tedd ko Cheikhul Khadim waxoon sunu borom ni ko yàlla maa ngi lay ñaan taalibe yi nga bañ leen a toppee ci mooy gi ñu lay moy